Equivox TV yi ngeen jëf mbokki àdduna ñu ngi leen di ziara di leen jaajëfal comme nuñ koy daal defee yaakaar naa ne nag bu ma gëjee toog sama waa ji màggal ga la woon Touba tey nag maa ngi ñëwaat toogaat ak moom ñu nar a waxtaanaat si lu bëree bëri actualité tey bëri na ñu naan ana 5 tonnes ana 5 tonnes 5 tonnes a ngi nii jàkkaarloog yéen xëy na amul woon jot màggal gee taxoon ku ne 5 tonnes xam ko nag ku dëkk Touba bu màggal jotee day daal dëdd yëpp teg ko ne à côté waaye 5 laa war a jàkkaarloo waat ngir waxtaan ak moom si li nga xamante ne mooy actualité lamb et tout ça 5 maa leen nuyu di la ziar. waaw maa lay fay Elmo di wax ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi ñu sant suñu ñaari waajur di wax 5 tonnes benn ndaw la bu jur 1997 6e mois 3e jour hôpital Ndamatou 23 730 si ver de présenté woo loolu bëgge àdduna bëgge géej waaye di bëgge képp kuy bëgge 5 tonnes xam nga di bëgge waa diaspora bëgge àdduna yëpp di bëgge ñëpp daal di leen jox seen wàcc waaye bu baax a baax di wax li may wax rek yow moom suma xarit nga quoi vraiment xam nga nekk sama xarit moo tax gars yi sax dañ koy wax chaque jour naan ma mooy loolu bu actualité amee Elmo ngay kii yow suma waaye nga nee naa man média boole ma ak yow tey ñu bari nii di ma jël interview xëy na xew ak fi mu réew mi toll moo tax ñuy daw di ma jël si mais comprendre nga mais dañoo seexaloon mënul expliquer daal da boo dee xool fi mu toll yaa de 4 heures de matin waaw ñu ma nekk sa kër ñu xam nga ñu ray suñu xar def noos waxtaane ko àdduna amul solo yow sama xarit nga c'est mon ami wax dëgg yàlla moom sama xarit nga xam nga ñooy def lépp daal bon gannaaw bi nga nuyoo et tout ça man tamit maa ngi lay jaajëfal baax a baax yaakaar naa lu yàgg dëgg la te boobu ba tey ñaawul lu dëgg mais nag tey noonu nar la ñoo waxtaan si lu bari nar la ñu waxtaan si làmb yaakaar naa làmb temps yi passé actualité amoon na wala lu motif dugg na fii dinañ si ñëw démb rombat ki démb Aziz Ndiaye génn def sorti aussi dinañ si ñëw waaye tamit di siggil ndigaale si li nga xamante ni moom mooy si décès Aziz Dabala aussi dinañ si ñëw si lu am solo yaakaar naa même bu dul dara amoon ngeen ay liens yi nga xamante ni amoon ngeen koy ñaar mais damay ñëw si li nga xamante ni mooy làmb 5 coow li bari woon na si diggante avant ngay dem Touba ñu gis démb sax yaa ngi dugg dem li TV di tàkk si ay mbër yi nga xamante ne ñëwoon nañ fi doon la classe ak effet yooyu noonu tout ça est-ce que mën nga ñoo leeral si loolu noonu avant may di débuter loolu noonu wala léegi bàyyi nga mu seet. non loolu moom instant moom zéro passé quoi fi doole comme que 3-1 la mu amatuma la ma ciy wax quoi yàlla na yàlla def jàmm xam nga ma nekk sama voix xam nga nekk ci li ma nekkoon quoi man moom maa ngi leneen quoi loolu moom saa yi kurus naa ci quoi def naa si code. kon li nga waxoon les TV maanaam dootoo leen tontu dootoo leen kii pare nga si. non du man ak ñoom amatuma lu mel tonto mais pare naa si dootuma wax si ñoom sax wallaay pare naa si ñoom même bu ñu waxaatoon ci man sax dootuma wax si ñoom kurus naa loolu. waaw tax da ngeen bañ may bës. maa leen apporté luñu ma dara mais dafa fekkoon dama war a leeral rek ma leeraloon jeex na xam nga mais à part ça li dee sama dund moom dootuma tontu mbir mu ndaw quoi vraiment. alors yaakaar naa ba loolu weesoo kët su baakar yi génnoon na ne dafa yor ay vidéo loo motif ay kilifa ak i mbër première catégorie deuxième catégorie troisième catégorie ak ay reporter ak ay journalistes yooyu noonu bi nga yëgee loolu en tant que nit kuy doxal làmb porteur de voix comme yow lan nga gisee loolu bi nga yëgee loolu. waaw mais dégg naa ko mais xam nga loolu daal sa waay mooy li ma la mën a wax mooy li ma gëm mooy du dëgg ndax bu nekkoon dëgg sénégalais maandu goo xam ne dina yor ay vidéo ñu naan kii gis na ko gisu ko te génnut loolu amut vidéo yi barke alxuraan ku ma tegal kaal ma la amut du dëgg dañuy teg stratégie mais kooku li muy xam nga tey kooku bu ñu wax jaxase nit kooku mooy jaxase katu nit ndax tey exemple mënoo jékki-jékki kere naa ay lomotif ko fii kan moo xam ñàkk fay yor say taat di ko wacc internet yi nekk si média ñëpp xam la loolu du dëgg kooku sa waay dama ne la billaahi wallaahi wa taala mu du mas a génn vidéo ci àdduna day teg stratégie rek yorul benn vidéo sa waay sénégalais maandu goo xam Elmo nga yor vidéo nga ne man nga yow man ma yor vidéo nga ne ma gis naa ko Babacar ne ma gis nga te seenut munul ne Sénégal maandoowul noonu non loolu sa waay xel wax bu feebare noppi koy digloo wër a wér léegi yor na ko na ko publier lu muy xaar yorul dara day wax rek day kere saa waay dafa taxaw ci lu Seydina Mohamed yorul dara kooku booy sa waay dafa bëgg am tur rek bëgg a bokk te du dërëm day sóob rek billaay wala yoru ko wallaay mais genre boo déggee ba ñu siy tudd ay yenn ñoo xamante ni dañoo nekk si la ay ku mel ne pël bu rafet ñu ko siy tudd ba moom sax génnoon def sorti ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni mooy loolu mais Paul waru def ci loolu sorti waru ko def sax loolu amut loolu dafa amut mais moom genre doon génn pour leeral parce que ay gars yi dañu doon wax si suuf loolu sa waay dama ne la xam nga dafa boo loolu ñu naan xawma ku boot bukki xaj bëw la dafa am ñoo xam dañoo weex donku saari pël yi dañoo weex donku tey bu dara amee taj xelu sénégalais li si njëkk a nekk mooy pël ci la bokk ñëpp ñoom seen xel loolu leen jox moom nag moom mooy xam ki mu doon xam boppam gën a am valeur ci boppam dindi ci xelu sénégalais yi moom li ko nit ñi di def seen xel moom newul ci moom mooy incarné loolu ci boppam avant tout mais dama ne la vidéo yi daal amul quoi loolu moom ku ma tegal kaal ma waat ne amul dama ne la bu amoon gis nga vidéo waaye ñaata yoon boobu ba léegi mu mat un mois de vidéo da ngaa gisagul vidéo yow da ngaa gis ku ne la gis naa vidéo ku la ko waxul dëgg man dégguma ko ne gis naa vidéo amul man am na ay kilifa yoo xam ne fii si Sénégal fii nii ci làmb ji maa ngi seen vidéo te mosuma ko partagé mbarke alxuraan wallaahi la nga sim am na ay kilifa yoo xam ne la man maa ngi seen vidéo dama ne 5 tonnes li mu xam su ko waxoon àdduna tukki mais dama ne ñu yoruñu dara dañuy sóob
tey jii genre kon Coach Bakary parce que ñu bëri ñoo ngi naan xaalis moo ko si dugal en fait day jéem a teg benn stratégie boo xamante ni diñ lay doon naxaate pour gars yi peut ko jox ko xaalis pour mën a doxal li nga xamante ni moom mooy mission bi. kan moo ko jox xaalis yow bokkoo ci bokkuma ci dinaa la woo di la jox xaalis loolu raisonnable sax dama ne loolu stratégie la boo xam mais ñoo ngi déggoon si ay wéyu bëy gars yi naan Baye Ndiaye woon na ko et tout ça. loolu dañuy wax pël sax loolu tax mu gën a. loolu dañuy wax ñu Baye Ndiaye ñàkkul fayda di jël ab xaalis di woo Coach Bakary di ko jox loolu amul vidéo yi amul elmo jur ñu ci kurus dama ne la su ko amee na ko dugal moom nee na yor na ko lu muy xaar yaar vidéo yi waxoo dëgg dugalal vidéo yi loolu kay lay day waxu dëgg la ba da ngay fen dugalal vidéo yi kay mu jeex voilà comme ko nee na ko wax lu ko naqari mu dugal ko loolu la wax non dana ko wax lu naqari mu dugal ko léegi da ngay fen dugalal vidéo yi bu koy jeex na amul problème non moom waxut ak yow si nga bokk ak yooyu. non man moom yu ñàkk fayda yooyu du ma si dox moom àdduna du neex ba nga dégg 5 tonnes ci détail yooyu quoi mais dama xam ne dafa am loo xam baaxul nit 5 tonnes day attaqué day wax lu ko neex mais am na yoo xam ne du ko waxal nit te man de man xamal naa nit loo xam ne su ma ko waxoon àdduna tukki te du ma ko def man ni saa yi ma attaqué nit loo xam ne yor naa vidéo am su ma neexoon partagé ko publier ko mais du ma ko def mais dama koy attaqué en tant que man ak moom mais du ma dugg si yooyu ndax loolu moom la viam la ma am ñoo xam ne yor naa seen vidéo ay kilifa su ma la ko wonoon yow nga ba àdduna dama ko denc mais ay kilifa yu nekk si làmb yàlla baax na bis dina ñëw wala ñuy doxal làmb yi nekk ci làmb di doxal làmb nga di rëy làmb di xànju di sëb ñoo fi dàq seen vidéo kilifa yi gis nii xale yi ci Ndakaaru yëpp a gis yàlla na yàlla def jàmm daal alors bu loolu weesoo yaakaar naa benn entre parenthèse la woon boo xamante ne yoon la ñu laaj ci 5 tonnes parce que ko des wax xalaatam comme ni ñu ko waxee actualité mais nag am na benn kilifa bu génnoon temps yi passé de démb ak barki démb daal di wax muy Aziz Ndiaye génn gis nga yaakaar naa seetaan nga sorti waaw seetaan naa ko waaw seetaan naa sorti bi waaw mais rafetlu ma ko quoi rafetlu en tant que moom nee na xam nga kilifa du question ci âge quoi moom kilifa la loolu la incarné ñëpp bu waxee mu ne man maay nangam imposé ñu ko kon communication da ko war a defar mais warul communication di attaqué li mu wax ci Lac de Guiers même bu ko defee wuru ko wax li mu def si keneen bu ko waxee wuru ko def li mu def ci Sa Thiès bu ko defee wuru ko wax yooyu wurul wax yooyu Aziz wurul di tontu détail yooyu dafa war loolu da moom ak loolu sawaay ñoo amuñu xaalis xam nga kan moo am xaalis ay ñu ko kebe ay Jili Mbay ñoo am xaalis bu nit mën a teg bët Jili Mbay dafa pale la tabax non faatu ñu suul ko ci pale bi njuga kebe lu muy def immeuble kebe la def pale mais ñi tey bu faatu woon laa la wax seen entreprise day fay defuñ fi dara lu nit mën a wax nañu bàyyi wax ji tey liggéey te dencu te xam ne moom nee nañ kilifa la kon ci loolu tànk yooyu la war a voie normale nekk ci loolu mooy rêve bi mais Aziz Ndiaye warul tontu xam nga warul tontu da ngay jël exemple ci kan si Pape Diouf waykat da nga gis lu ne la ko gars yi di yoxal wala Youssou Ndour sax Youssou Ndour est-ce que mos nga génn fu mu defee interview di tontu voilà warul def loolu warul leeral moom yàllaa ko dénk teranga lu mu def ci baax da ko war a def bu ko ndax bu nit yàlla bu la mayee paan waxul la nga sangoo ko dan la pour nga séddale ko comprendre na kon loolu amul lu mu si wax bu joxee Lac de Guiers xaalis am na droit jàppale Lac de Guiers 2 ndax Guédiawaye la dëkk te Lac de Guiers drapeau Guédiawaye lay porté te moom Aziz Ndiaye moom moo ne ma man lycée Limamou laay jàngee doomu Guédiawaye laa ku man muusum Guédiawaye laay faral kon kay lu mu ciy wax oui Malick Gakou ñaata mbër la fi jàppale ci àdduna est-ce que mës nga dégg Malick Gakou wax si lu mel noonu voilà c'est ça le problème mais moom genre nee na dafa am ñenn ñoo xamante ni dañuy yàkkamti defetam dañuy yàkkamti li nga xamante ni moom mooy tey jii nii bu Balla Gaye di bëre sax ñoom du ñu faral sax Balla Gaye maanaam à 100% mais ñoom moom la ñuy bëgg moom gàcc mais loolu mënu ko bañ man mii sax mën na maa bëgg a defet Aziz Ndiaye loolu mënu ko bañ sa waay fii ku fi bindoon ni tama ku fi bindoon ni tama ñu tëggali ni buum xam ñu koy waxee noonu loolu moom mënu ko bañ mu neex ko mu naqare ko mënul dégg lu ko neex Bira Sène a ngi nii mooy président CNG lu ko nit ñi yekk amul te du tontu bañ ko benn jour laa ko dégg mu def interview mu ne man suñ kër sama kër tey dañuy togg ceebu jën sama doom yi ne ma papa waruñu woon togg ceebu jën moom mënul bañ loolu moom mënu ko bañ mu neex ko mu naqare ko 5 tonnes da koy attaqué keneen da koy attaqué loolu mënu ko bañ su bëggee tontu wala mu nekk si ay détails wala ku nekk xilim la ci mu bëgg a pelante day ñaaw mënu ko moom kilifa la am na yoo xam ci âge warul wax barke alxuraan man su ma déggaloon moom du wax mais moom dafa mel ni dafay Baye Ndiaye est-ce que Baye Ndiaye rek am la Baye Ndiaye mos nga dégg mu dugg ci détails yi nii Baye Ndiaye mos nga dégg muy tontu ay affaires yu mel nii voilà c'est ça mais moom dafa mel ni am na ay promoteurs yi aussi tamit yu muy waxal parce que man ñoo ngi koy dégg si biir wax mu naan am na promoteurs yoo xamante ne mooy loolu te moytuwul sax bu ñuy tëggee làmb soo moytu sax mbër yi dañuy blessé gars yi bëri naan est-ce que doo ko teg Dieye Sène Dieye Sène waaw non waaw sañ ta wax ak Dieye Sène Aziz Ndiaye appul Dieye Sène xaalis nañ wax dëgg rek dama ne la xaloo sa waay fii nappante rek a fi nekk fii ni 5 tonnes ñëpp day nappante rek amuñu dara dañuy nappante rek amuñu xaalis Jili Mbay ak Ndiouga Kébé ñoo am xaalis def ay héritage yoo xam ne ñun ñu ngi ci teg suñu bët laa la wax ñoom defuñu loo xamante ni tey laa la wax tey ñun ñëpp buñ faatu woon ñoom dinañ ci tamit teg seen bët loolu du xaalis
ay yor ay 4x4 tabax ay kër nii di nappaate loolu du xaalis sëñ bi nañu bàyyi yooyu loolu du xaalis waaw ñoom ay borom baax la jéy seen borom baax la mais moom borom baax la mais daa war a bàyyi communication bi moom kilifa la warul tontu dépassé na loolu voilà mais 5 coow li lu mu bëree sa paa bi 5 tonnes man service commercial Actubuzz dañuy woote ba kii yor commercial bi day woote nan man 5 tonnes am numéro bi ñi ñoo ko soxla gars yi di fàtte pour ñiy woote si service commercial bi 5 tonnes joxe woon na numéro ba 635 76 635 10 78 xanaa paa bi ab bagaar la yor ba nit ñi di wootee nii rek lu mu defee noonu 5 tonnes waaw loolu wax dëgg yàlla gars yi moom jour mooy loolu vraiment paa moom jàmbaar la quoi am na ñu bari ñoo xam ne sax nee na ma si commercial bi lañ jëlee numéro bi moo ay problème kayit ñu nekk extérieur moom jàppale nañ ci bu baax a baax xam nga te yow kafoo si aussi koy wan paa bi da ngay fay yow am nga am boole man damay fayee ko damay business ay daal 5 tonnes léegi courtier la quoi waaw damay courtier moom man damay business time is money man caaxaanuma amul président amul ku ma ne man ku ma vieux sama dox paa ma bokkal ndey ak baay ma boobu damaa fay man damay job man time is money man fowuma damay liggéey fowuma man damay liggéey ku ma fa yóbbu da nga may fay xaalis man damay liggéey de mais daal bu dee ay problème këyit moom ay ak situation boo mën a am si àdduna dee daal laa gis fajagu ko man lu ma mënta net dee waaw mais waxaguloo si combat yi di ñëw comme Modou Lo Siteu Modou Lo wax na ma kii daal barke alxuraan Siteu Modou Lo wallaahi lazim waaye li nga yaa xam nga li ma la wax gëmal loolu yaa xam nga li ma la wax bu baax yow doo dof réeróowul ci dara xam nga ne li ma la wax gëm nga ko bu baax moom kay damay bëgg nga waxal ko sa bopp parce que yàgg nga maa wax may gis non dinaa ko wax ma bii moom kenn du ma tënk moom incha allahu rabbi bu desee 20 jours ma génn wax bu neexee yàlla suñu borom mais sa paa bi fu mu nekk si Dakar la nekk paa bi fépp la nekk paa bi daal mu ngi ci dëgg bi xam nga góor gu nekk jàmbaar goo xam ne du laaj dara nit ku baax nitu yàlla pire ku nekk jàmbaar koo xam day bay di dundee waaw bañ na ko ba tool yi mi bay sax Serigne Cheikh Saliou moo ko jox ay tracteur def ko lépp vraiment xam nga waaw day jëflante Serigne Cheikh Saliou paa bi daal sawaay lu ñu la mën a wax si ak njàmbaaram paa bi wala paa yi non paa bi benn góor gi ci roq bi laa am man aw ma ay sëriñu de benn góor gu assuré la am kenn ku assuré koo xam ne du fenn du wax lu amul day ñaanta yàlla tax man maay fayeeku waaye moom fayeekul dara man maa ci liggéey moom fayeekul dara bu dee nga am problème këyit yow ñu tam mooy doom man kay maa ngi Sénégal vraiment xam nga gars yi woote ndax sax wax dëgg yàlla gars yi ba dañ may woo naa ma yàlla jox numéro bi affaire yooyu noonu quoi mais Actubuzz dañoo war a xam ne loolu numéro commercial xaw ma nu ñu koy wax numéro commercial la quoi waaw numéro commercial gars yi numéro bi ngeen gis noonu wala boog soit bu ngeen duggee si site bi loolu numéro commercial la loolu nekkul numéro 5 tonnes numéro 5 tonnes 5 tonnes a ngi nii bu neexee joxe numéro sa numéro ñaan 76 635 10 78 dégg ngeen loolu 635 10 78 mooy numéro askan bi mais saa rek da ngay jafe jot ak yooyu quoi mooy loolu waaw des fois da ngay jafe jot waaw non numéro xam nga day am gën a xam day xëy di sonné rek mais daal boo bëggee dégg-dëgg daal góor gi moom foo takk ak njàmbaram passé na ko quoi wax dëgg yàlla moom musuma wax luy dañ xama te boole naa ko ay nit vraiment mu dimbali leen daal jàmbaar trop te gis naa ay nit yoo xam ne dañoo yàgg séréer amuñu ay këyit xam nga yeneen ak yeneen mu jàppale leen ci daal gis naa waaw yu bari daal man daal ko ma fay xaalis muy bula fa daal damay liggéey quoi d'accord sa diggante ak Lac de Guiers parce que yaakaar naa ne juboo woon ngeen comme ni ñu ko waxee woon laajoon naa si aussi tamit yaakaar naa boo bi nga doon dem sama néew ñu àndoon et que juboo ngeen coow li bari ba nga xamante ne léegi sax ay gaan ngeen bëggoon nga fee plainte tàngal Jogomaay comme ni nga ko waxee woon moom moo tax ba genre defoo loolu noonu tey sa diggante ak Lac de Guiers exactement waaw mais Lac de Guiers nit ku baax la ñu xuloo woon may xëy def interview di ko attaqué comprendre bi mu duggee kaso sama góor gi ne ma naa la jox loo xam ne boo ko lekkee day génn kaso fët ci laa woote après mooy loolu comprendre mais dégg naa yéen waaye dem Dubaï dañuy dem Dubaï man a yow ak Lac de Guiers ñoo war a ànd dem Dubaï Viva Sall la ñu àndal loolu na leer man a yow ak Lac de Guiers 2 ñooy dem Dubaï loolu nit mënu si génn Viva mënu si génn sax moom mi nga xam ne dëgg la da koy def mais mënu si génn ndax Sénégal yëpp ñu ngi laajte comprendre incha allahu rabbi du yàgg dara bu neexee yàlla suñu borom dañuy dem Dubaï incha allahu rabbi nit mënuñu si dara ñoom ñooñu di wax ñëpp dañuy rëy làmmiñ di wax gis naa ay nit yoo xam ne nag ay écho yi daw mais loolu yëpp après laa ci leeral mais bu neexee yàlla suñu borom incha allahu rabbi dañuy dem Dubaï far la force xanaa bakkan wadd yàlla rek moo ci mën sawaay xam nga sama góor gi lu ma wax dana ma bul tooñ ku la liggéey dem nga taxaw ci bàmmeel wala mu dem kaso barke alxuraanu karim waaw di sant ñëpp rek di sant géej waaye xam nga di sant àdduna bu baax a baax yow di la sant bu baax a baax a baax a baax di wax daal xam nga vraiment combat Siteu Modou Lo bi daal kii daal moom rek la kii ànd rek laa yërëm quoi. loolu dañuy bàyyi ba mu ñëw incha allah rabbi comme ni nga ko waxee ñu daal si def benn émission boo xam bu doy waar. man Elmo li ma lay wax waxoon naa la wax ne. man seen xam nga dëgg sax boo waxee boo teelee wax mën nga yàq làmb jàmbur comme ni nga ko waxee mais bi passé da nga defoon interview gi naan gars yi naan ñaari vidéo nga def. non xam nga ñoom ay dof lañ man dama ne la góor gi wallaahi la nga sim ku dee ak sa baam bu ma woon tey ne ma 5 tonnes suba xëyal nga attaqué Bassirou Diomaye Faye suba ma xëy moog Sonko ma yekk loolu lu mel ne xamee
du ma ci regal ndax damay xam ne jàmm ma ciy fekk barke alxuraanu karim billaay wallaay wa taala man ku ma tëkk damay dikk ne ko diw tëkk na ma mu ne ma demal toog jàpp sa njàmbur barke alxuraanu karim billaay wallaay amul soxla su ma ko yóbbul kur kaa ko te lijjanti wu ko amul soxla su ma ko yóbbul waaye Mbaye Diagne ngi moo gënoon a métti la Mbaye Diagne dafa demoon ba yàqu ñëw gaan mooy loolu boobu amul club mu ànd fa ak moom mu géré ko isaan mu amaat club am lépp xam nga vraiment yooyu dafa mat a bàyyi xel góor gi moom saa yi ak njàmbaaram foo ko takk kooku dama ne la Elmo su ne moon suba attaqué le procureur ma xëy attaqué ko du ma ci triser ndax ki la woon nga gis wanaan la nga gis kooku sax nga ci teg sa bakkan waxuma ay waxi làmb mais am na yeneen yu bari yoo xam ne daf ma koy wax ma ci teg sama bët ak yu bari yoo xam ne day bëgg a ñëw si man mu ne ma dof nii ak nii man damay am soxla pour kaakur mu diis ma ñëw mu géréel ma ko ah du kenn di laa ko boole ay problème këyit du kenn di laa ko boole problème doom du ay yeneen yenn yoo xam ne du mënuma lim lépp quoi ak njàmbaaram foo ko takk pa damaa woon ma gis nitu yàlla ayul dara man maay fayeeku damay liggéey taais moonin numéro askan bi ah waaw jeex na comme muñ koy n'est-ce pas loo ngay tàggoo waaw tàggoo ñëpp rek waaw di wax sant ñëpp daal xam nga képp ko soxla 5 tonnes daal woo ma 76 635 10 78 numéro askan maa ngi sant sama premier sponsor na Guèye Pro Business xam nga vraiment suñ dem Dubaay gi si loxoom la jaar mooy Binta mooy waa Guèye Pro Business ñu ngi leen sant bu baax nekk si de Aliou Sow di jàll waa wàllu électronique xam nga ak bi nekk Issane Ndiarème comprendre en fait Issane Ndiarème xam nga 77 527 25 39 mooy numéro Guèye Pro Business wàllu électronique incha allahu rabi xam naa si mois bi danañ dem Dubaay mën a yow ak Lac de Guiers 2 ñu dem nga couvrir événement bi rey suñu noon yi dimbali waxkat yi gis naa gars yi bu fi ay nit yóbbu leen Dubaay ñun bu ñu demee Dubaay duñ bokk seen dem ak suñu dem du bokk ndax ñun ay star lañ boos xalifa la ñuy laal boos xalifa la ñuy laal ñun kenn duñu ting dañu kidnappé duñu def la interview dañuy dem Dubaay topp ci mbedd yi di photo gars yi te du yoon ci man dara kenn yóbbul ren kenn yóbbul na ko màggal ñun yóbbu nañ na ko màggal jaajëf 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 tee